dagana wali seki sama xarit la mu jël mané ma faw ma yobul France Berry man tamit am décision faw ma dem ndax mom sama doomu day la dafay defal lune mané man faw ma dem ma ndag wali Berry tok manam mom lu tok gele wali ciop té micro bi tuba bi yépp taxaw wali jéki jéki rek ne ko bayyi ko bayyi ko après rek si la za gabriel ciop ben tuba ne ko wali ici c'est france on ne parle pas des wolof ici on parle des français ne ko manam moye way ni français ama wali tim de la baye da don daw ja wali lay bin la mo fi balla ko waxe wali zero ko rek wali dox gos wali dox durat wali woko tabbi mon waw afi bi nan la demé wali xara rek ma jégo ma wone nim defaw xam nga ko fa moy berelion mo ne ko ci berelion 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 cer ki cer ki cer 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 ki cer mo ne ko ci état la nat moy la lan fasal ci français berelion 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 cer ki cer ki cer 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 ki cer ki cer état la nat donc dama dem gambi presque fa prestation bu neex ben mouma topi ma fa amo mouma rek mo lolou ben mouma la mais kag la ab gambien la topi ma fa bor nak tip ce ciment mouma bi suma deme école suma ñi gisee mouma bi teggi sama tougay jël affaire bi ne ko ci fotiax mouma bi suma deme douche dem fo ne ma ci nek mu teggi sama affaire bi jël affaire bi ne ko ci fotiax finalement sama on yeup dañu jéx suma dé né ñew fotiax ay wax di man fan la koy waxé ci aduna mo né faral mo dem sama benn gaayen beus mo né ma da ngay jël sa affaire diko tangal lag ko ma dem ci four fi ci jallo bi jëndi sama kër 200 boy may boyal di bëj bëj di bëj ay boyal bo four day xom ciur ma tek sama bagage yi di upp tek sama bagage yi di upp upp di upp upp boy di yonne sama bagage yi di upp bo sama bagage yaangi saxar mo la ante nawo ye rek di upp dafa upp mu jekki jekki rek ñew ne ko ci potax na wuy sama ndey mo ne ko ñaw sa ti mais ki nak Seydou Ba Diang la ko wax man bi ma demé le ciëpp aéroport Seydou Ba Diang karma ako la ma dem woy ba ci comédien namu na la ma dugo wax ak ci jam mo na ba ci comédien am na lu metti ma dugo lan la mo na ma nit ñi dañuy yag sama baab bi na sous Laurence te man bi ma sous Laurence Seydou Ba Diang élève yu am na wax ak xam écrivain ma na ko wax mo na wax dañuy yag sama baab na sous Laurence ma dugo wax ko nan la demé nonu mo ne ma man bi ma sous Laurence mo ne ko kon loy bit mo ne ma sou orange la bin orange mo ne ko lutax nga bin sou orange mo ne ma sama mam mo ne ko sa orange bir bi ni metti mu jaar fi de lo wala wala ma bin sou orange mo ne ko a sou orange mo ne wa mo ne ko seydou bagna essay loy préparé mo ne ma sama rak tamit dafa lek sa ko li ngom de mo ne ko loy préparé mo ma sou li ngom essay sou li ngom lay préparé mo ne ko mo ne ma dede te des na sax mo ne ko mo ne ma yi préparé wa sou ma ko sama gaay tek na fof sen loxo instant ya so jange sa leçon mu de nga tok ci wañu wañu tak xamo do def jël sa telephone nga def dapé ba ci comédien sur YouTube di nga réé ba tas avec no stress bëgg na lu bu baax na ok content na trop